mbokk yi teewlu saabal tomb net dañuy topp itam ci saabal TV xalifa Médina Gounass bu nu sukkandikoo ci moom li Macky Sall liggéey ci réew mi romb na li fi ñett ñi ko fi jiitu jot a liggéey njiitu réew mi Macky Sall doon na teewe démb juróom-ñett fukk ak ñetteelu daaka bu Médina Gounass bi war a doon fukki fan yi ñaan ak dellu ci yàlla ci turi xalifa Médina Gounass farba bi Thierno Omar Ba. farba ji Thierno Omar Ba fésal na mbégteem ci njiitu réew mi Macky Sall ci liggéey yu mag yi muy amal ngir yeesal dëkk bu tedd boobu ci ay kàddoom mu ne dëgg la Sénégal réew mu ndaw ci wàllu suuf waaye nag càmm gu mag la ci wàllu pas-pas Sénégal xeex nañu ci jamonoy tubaab yi ngir moom boppam boobu ba léegi nag jot nanoo am njiitu réew yu liggéey bu baax ngir suqali réew mi waaye nag faw nu wax ko jiitu réew mi Macky Sall jëf na ci fukki at loo xam ne ña ko jiitu woon ci juróom fukk ak ñaari at lañu ko def wala sax mu ëpp ko lu ne fàng la te ñépp mën nañu ko seede di li mu xamle saabal tomb net